bisimilah alhamdulillah mbokk mi di leerlu nee na kii soxna su baax la nee na booy julli dañ naan la da ngay jàng faatiha ak saar ci yenn ci julli yi mu ne ndax buñ ne laa da ngay jàng faatiha ak saar ndax saar wi nga njëkkoon a jàng ci rakka bu njëkk bi man nga koo baamu ci rakkam ñaareel bi wala faww dangaa war a jàng weneen saar ak it ndax saar yi ngay jàng dañu war a tegaloo tontu li mooy liñ bëgg mooy saar wi nga jàng bu la ko jàngat du tax nga di ko jàngat ndax bari na wax dëgg yàlla ni nga xamee ne njóobeen bi du dëkk mukk du nangoo dëkk bi set mu lekk ceebu jën déedéet boo léegi day soppi kon alxuraan bari na jàng nga rakk bu njëkk bi jàng nga ca qul a'uuzu bi rabbil falaq lu tax nga di ko baamuwaat kon jàngal qul a'uuzu bi rabbin naas bu fekkee mokkal ka teewul nag boo ko baamuwaatoon julli gi dana baax de waaye nag loolu santaanewuñ ko dañu bëgg boo jàngee saar wee rakk bi ci tege jàngal saar wi ci des waaye nag bul baamuwaat même saar bi nga di ko baamu ndax loolu bu yàgg day nekk bidaa waaw yonent bi mosu koo def saxaaba yi daawuñ ko def léegi nag fekkoon koo xam ne benn saar dong la mokkal maanaam ku sàggan ba benn saar dong la mokkal ndax lu ak càggante la ci ab jullit kooku moom du tee benn saar bi rek lay jàng ndax loolu la man amaa nag bu dee mokkal nga ñaari saar ñett jëm kaw boo jàngee lii boo liggéey jàngal lee boo jàngee rakk bii wa tiini rakke bee bu ñuy jàngal inna a'taynaakal rakke mi ngi noonu ndax da nga leen war a tegale déedéet waxuñu la ne la faww saar yi dañoo war a tegaloo déedéet maanaam néewuñu la boo jàngee qul a'uuzu bi rabbil falaq rek rakke bi ci tegu faww naa si ngay jàng déedéet mën ngaa jàng sax bàqara loo mën a jàng ci alxuraan baax na waaw bu fekkee nag yow sa bopp yaa ko jubloo tegale rek nga ne yaa ko teg sa bopp loolu moom kenn dara nekku ci waaye nag kenn obligé wala ne la saar bii boo ko jàngee faww saar ba ci ndax alxuraan ci boppam nekku ne daa tegaloo noonu maanaam nekkut ne saar bii ma alam nashara bi mu wàccee wa tiini moo ca tegu déedéet tegale bii ñu ko tegale nii dañ koo tegale rek ngir organiser waaye nekku ne ba ko yàlla di wàcce noonu la tegoo moo tax kenn obligé kenn du la wax ne la faaw boo jàngee saar bii ba ca sës rikk nga war a jàng déedéet teewut nag yow boo ko defee teewut baax na wallahu aalam mbokk mi laaj yéefar boo xam ne dafa tuub ci weeru koor kañ lay tàmbalee woor luy àtteem ci koor ga waaw mooy bis ba bu jeexee rek day tàmbalee woor bis bu mu tuubee moom kenn du ko forcer ne ko faaw mu woor donte dañ naan lañ gën a sopp mooy mu woor ndax mu nuroog jullit ñi ndax comme daa tuub dugg ci diine islam bu continuer di lekk fekk nit ñi lekkuñu day xaw a wuuteeg ñoom te moom daa bëgg a dugg si moo tax bu ma nee jàpp ak koor rek nga ne moom donte loolu kenn du ko ci forcer bu ko mënee def loolu moo gën a rafet léegi nag bis ba bu jeexee bañ dog bés ba ca tegu nag day daal di yéene daal di bokk ca koor ga nag ndax léegi ab jullit la sart yëpp daje na ci moom bu ko neexee nag bis boobu muy lekk ak naan ndax sañ na ko waaye nag bu dog jotee nag bis ba ca tegu moom day daal di tàmbali ak kooram far force nag ndax léegi ab jullit la moom ñëpp a yam wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne soxnaam dafa am doom ñu teg ca weer mu sëy ak moom maanaam mu dem jaxasoog moom bi mu jaxasoog moom ba nam soxna si ne ko yow de man maa ngi gis deret ngay jaxasoog man seetaguma jëkkër ji nag neen daf ko ne ko loola dara nekku ci mi loolu sax bokk na ci ab laajam muy laaj loolu mu ko wax dara nekku ci moom luy àtte bi àtte bi de moom moo ko war a wax waaw loolu nga ne ko dara nekku ci léegi yaay xool ba xam ndax loolu nga ne ko dara nekku ci ndax da nga cee am lu leer wala boog xëy na ngaa bëggoon a génn ci yëf yi rek li ma jàpp nag mooy amoo ci lu leer waaye da nga koo wax noonu rek loolu nag day su ko def ab jullit doo wax ci lislaam loo xam ne xamoo ko ngir sa intérêt bopp kon waroo ko woon ne ko dara nekku ci daal man nga ne ko yow de yaa ma ko waxut yaa ma leerlut ne seto ko wala yu mel noonu loolu benn la alxuraan dafa xas ñi nga xam ne dañ naan lii dagan na lii araam na te xamuñ ca dara wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib naan haza xalaalun wa haza xaraamun kon bul ne lii dara nekku ci te xamoo ci loola leer kon loolu moom lu mat a tuub la ndax da ngay fekk lu yàlla tere lu yàlla araamal nga ne dara nekku ci loolu lu garaaw la kon loolu lu mat a tuub la ñaareel bi mooy lan ñaareel bi mooy wax dëgg yàlla de ku am doom weer dong nga sa xel di nekkaat ci mu jaxasoog moom loolu wax dëgg xaw naa doy waar loolu moom xaw naa doy waar lool naa daal mat na góor ñi mat nañuy xalaataat bu baax léeg-léeg am na jëf yoo xam ne mat naa xalaataat sa jigéen jooj sa soxna soosu juróom-ñeenti weer mi ngi ci ay problème te yow kat yaa ngi ci sa jàmm ak salaam te problème yooyu mu nekk jafe-jafe nga ne bakkaram xaj na ci ngir bëgg sa bànneex bopp rek ngir bëgg laa jural doom rek moo ko waral
mu jural la doom weer sa xel sax di nekk waxuma la sax même bu setoon sax sa xel sax warut xalaat naan kii dinaa jaxasoo moom feeg weer. am na loo xam ne ak nite moo ca mat a bàyyi xel ndax wàllu sëy du rek mbirum sëy rek déedéet war nga xalaat ne kii jafe-jafe yi mu nekkoon juróom-ñeenti weer mu ca doog a génn weer doo nga jàllagun kooka sa xel sax waru ci wax maanaam nit ki bu sa soxna amee doom maanaam feeg ñetti weer yow moom sa xel sax bu mu ca nekk bul xalaat sax naan ay sëy ak yooyu déedéet li nga war a xalaat mooy lan mooy jigéen ci nan laa ko mën a dimbalee ba mu defaraat aw yaramam ndax aw yaram la bu fàtte ne doom la ñu cuqee ci moom moo génn ko ci moom deret ju bari tuur na ko lu bari wàccu na ko problème yu bari am na ko wér gu yaramam kii na bakkanam naroon na caa des kon kooku jigéen du morceau bu ñu utiliser rek déedéet dañ koy toppatoo tamit kon bu amee doom faaw da nga koy may ay suuxam dellusiwaat ni ko yàlla bindee formé waat jëmmam mataat wér gu yaram gi mu ñàkkoon nga dimbali ko ci muy lekk gu baax ba dëgër waaye am na góor ñoo xam jigéen ju am doom ak ju amul doom la ñemale dañ koy bàyyi rek mu lekk ci lekku kër gi loolu li muy tekki rek mooy ñàkk a xam dëgg ak dëgg li ñu tudd humanisme mooy yaram wuy daw léegi dana xaw ak ñàkk xalaat kon nag bàyyi ci xel bu baax a baax muy dund yow moom sa xel wërta jëm ndax sa intérêt bopp waaye jigéen rek du am morceau boo xam ne da ngay jël rek heure bu sa xel nekkee nga ñëw déedéet da koy bàyyi mu defaru nangam premièrement deret jooju di génn ci moom mën naa dem ba am ba mat ñaari weer néewuñ nag faaw da koy mat waaye mi nga aju ca deret ja rek mi nga aju ca deret ja heure bu demee ba set rek léegi jigéen ja moom laab na mën naa julli mën naa def lépp léegi nag ngir góor gi mën a sëy ak moom loolu day góor gi da koy bàyyi mu dem ba cëram yi mataat ba am ak wéraat ba nekkaat ci santé ba mu nekkoon may doom ji bu dafa ne jigéen ñi ba mu génnee ci ëmb bi dafa dem ci beneen liggéey mooy sa doom ji moo koy toppatoo xëy suba defar nangam defar ba mu kii nàmpal beneen problème la nekkaat nàmpal rek daa metti yow nag xalaatoo loolu lépp xalaatoo juróom-ñeenti weer yow daal sa intérêt mooy rek naa dem tëdd ak moom loolu xaw naa doy waar loolu nu ko nit di xalaate wax dëgg wenn weer xaw naa doy waar war nañu di xalaataat bu baax wala ñuy jëf kon jigéen ji ba léegi mi ngi ci lu méttee mooy war a toppatoo war a nàmpal kooku benn weer fanweeri fan ci diggante boobu bépp jigéen ji def ko bi sa xel di xalaata te tëdd ak moom ba heure yooyu di ca am loolu xaw naa doy waar kon nag li ngay def mooy jigéen ñi bu amee doom nga def sa bopp ne ñetti weer yii moom bu néewee bu gàttee ba gàtt ñetti weer yi moom xalaatuma sama yoon sax néew ci moom daal nañ koy toppatoo muy lekk defar aw yaramam nangam bu ñetti weer jotee nag nga doog a xam wér gu yaramam wala nga bàyyi ko ba moom jigéen ji mu sentir ko mu sentir ne moom yi kat soxlawaat na borom këram wala yu mel noonu waaye ñetti weer yi moom jàppal ne rek heure boo reeree da ngaa war a ñëw tëdd jàpp yeewu julli suba sa xel waru koo xalaat sax waru koo wax sax lu jëm ci lu mel noonu ba keroog moom jigéen ñi mu soxlaat ko wala boog mu am ak wér nang boo ko mënee nag def juróom benn weer wala gën ngaa gàtt juróomi weer waaw kay yoo xam ne moom wala ñeent gën ngaa gàtt waaye wenn weer moom jéggi na dayow ëpp na lool ak xalaat sax xel mu seel sax waru koo xalaat waxantu baag di ko def wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab hasa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in lii mooy laaj yi fi dajaloon lépp lu ci njub ci ndimbala sunu borom ak mbaaxam lu ci dëng nag loolu matadik doomu aadama ñu ngi koy jéggalu yàlla na yàlla nangul nu te làq na ko fa yàq egut